li ñu seetlu fan yi mooy une vague d'arrestation de jeunes yoo xamante ni ils sont de Pastef loolu il faut ñu wax ci parce que aux dernières informations ki nga xamante ni moom mooy Hannibal Djim donc placé nañ ko sous mandat de dépôt mais itam arrêté nañ également un autre jeune proche de Sonko souvent nañ ko doon gis ci li nga xamante ni moom mooy le cortège de Sonko mu ci ànd muy Azoura Fall xamante ñu bëri donc gis nañ ko ràññee ko ci cortège de Sonko bi. alors mu nekk loo xamante ni ils sont nombreux des jeunes yoo xamante ne favorables au parti Pastef gis nañ presque une cinquantaine de jeunes yoo xamante ne ils ont été arrêtés au niveau de Mbacké gannaaw bi fa en tout cas échauffourée yi amee ci meeting boobu nga xamante ni préfet bu Mbacké moo ko gàntaloon waa Pastef mais itam d'autres jeunes qui ont été retenus qui ont été donc en tout cas arrêtés mooy jour bi wetu kër Sonko ñooñu tey condamné nañ leen à 6 mois de prison ferme ak d'autres jeunes qui ont été retenus yoo xamante ne ñii ñu ngi leen jiiñ ay forces spéciales ñii ñu jiiñ leen en tout cas ay mbir yoo xamante ne bari na ay sénégalais yoo xamante ni loolu créé na lu doute ci seen bopp yi parce que lu mel ni force spéciale ñu xool xale yi nga xamante ni moom la ñu jiiñ loolu xel mun naa jàpp ne dëgg-dëgg lii nguurub Sénégal tàmbali di ko def bokkul ak li nga xamante ne dafay plaider pour la stabilité politique la stabilité sociale du pays nguur nag soo ko yoree da ngaa war saa su ne di poser ay actes yoo xamante ni ku ko gis xam ne yow mi ni ko njiitu réew mi waxee woon moom ci jëmu boppam borom caq du xeex ak borom baatu neen yow waruloo yor li nga xamante ni moom mooy les rênes du pouvoir nga soxla stabilité soxla calme soxla paix ngir dérouler li nga xamante ni moom mooy say politique publique ñu gis ne à chaque fois yaay poser ay actes yoo xamante ni dëgg-dëgg mooy tax nit ñi di gën a gis seen bopp xale yi di gën di rebelle wu loolu njiitu réew mi war na cee bàyyi xel bu baax te delloo siwaat xelam parce que li nga xamante ni moom la tàmbali nekkul li nga xamante ni moom mooy solution bi c'est pas en arrêtant ces jeunes là qu'on va réussir en tout cas à les museler nekkul ne cette vague d'arrestation moo nar a tax xale yi en tout cas delloo avance bi duñu ko def pour l'apaisement du climat social pour l'apaisement du climat politique l'État du Sénégal gagnerait à libérer tous ces jeunes parce que nag liñ leen di reprocher c'est des délits d'opinion alors que nous sommes dans un pays boo xamante ni c'est un pays de droit c'est un pays boo xamante ne démocratie moo fi dox démocratie nag dafa wund lu bari li nga xamante ni ndey charte réew mi muy la constitution lépp loo xamante ni daf ko maye kenn warata tere benn citoyen mu exercer ko dans sa plénitude possibilité wax joxe sa point de vue ci réew mi dafa dem ba fi nga xamante ni nit ñi ci seen jëmu bopp jàpp nañ ne Sénégal wax fi li nga xamante ne moom mooy sa xalaat sax délit la parce que saa yoo ko waxee ñoom ñu ngi xool à chaque fois ni ñuy def ba jël la yóbbu la dóor la mandat de dépôt et puis coller la ay motifs yoo xamante ni ku ko digg rek da ngay dar sa nopp yi parce que tu te dis que lii wax dëgg yàlla xel nanguwu ko kon pour la stabilité de ce pays pour la paix sociale pour la paix nationale nañu bàyyi xale yi ñu génn ñii nga xamante ni moom lañ jàppe woon ay forces spéciales nañ leen bàyyi ñu ñibbi ñii nga xamante ni moom mooy Hannibal Djim parce que ñoom jàpp nañ rek Hannibal Djim buñ ko jàppee ils vont étouffer Pastef financièrement te loolu xam ngeen ni dañuy caaxaan loolu mënul nekk Pastef ce n'est pas que Hannibal Djim Pastef c'est tout un ensemble c'est un parti qui est très bien structuré bu xam fi mu jëm qui s'est tracé une voie claire et nette boo xamante ne amul dara loo xamante ne ñu ngi koy làmbaatu kon nañ privilégier li nga xamante ne moom mooy le dialogue et la concertation ces jeunes là qui n'ont commis aucun crime parce que rey ñu nit
Tout ce que l'on reproche, c'est d'avoir donné leur point de vue. Tout ce que l'on reproche, c'est d'avoir, en tout cas, exercé un droit constitutionnel. Parce que le droit à la marche, c'est garanti par la Constitution. La liberté d'expression, c'est garanti par la Constitution. La liberté d'aller et de venir, c'est garanti par la Constitution. Dara féetewul kaw li nga xamanteni mom moy la Constitution. Parce que wax la ne si ñu xolé la hiérarchisation, c'est la Constitution qui est en haut. Ensuite, loi ñëw, décret ñëw, arrêté ñëw. Kon mënuñu comprendre un préfet ak comme mënti doon di jël ay décisions yoo xamante ni dafay salfaañe li constitution wax. Donc muy poser le problème de la politisation de l'administration sénégalaise te loolu dafay créer un désordre et on doit faire attention parce que l'administration elle est continue. Les régimes vont défiler, président dina ñëw jeexal dem keneen ñëw, mais l'administration elle restera fii lay des. Donc il faut éviter que cette administration soit politisée. Ñi nga xamanteni ñom ñoo nekk dans l'administration, que ce soit les sous-préfets, que ce soit les préfets, que ce soit les gouverneurs, jàng nañ yoon, xam nañ li droit, xam nañ li loi. Waruñu nangu un ministre boo xamanteni il est politique di leen pousse ñuy def loo xamanteni dafa waroo ak li constitution wax, dafa waroo ak li loi wax. Parce que ce préfet là il est entré tristement dans l'histoire de ce pays, parce que loolu fu mu mënti dem ay sëtam ak ay sëtaatam danañ leen wax la forfaiture que ce préfet a commis. Donc il faut que ñu delloosiwaat xel yi, delloosiwaat xel yi weesuwul li nga xamante ni moom mooy dalal réew mi na ci ñëpp sóob seeni loxo te nu bàyyi li nga xamante ni ñu ngi koy teg waa Pastef. Dans l'histoire de ce pays, je dis, dans l'histoire de ce pays, amul ben parti politique boo xamee na subir na injustice bu weesu Pastef. Amul dans l'histoire politique de ce pays. Et pourtant les gens sont là. Ils regardent. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wax. Ceux qui doivent intervenir, ceux qui doivent parler au chef de l'État. Ñu ngi toog mu mel ni dañ leen a solal ay œillères. Ni leen fii ngeen war a gis mais waru leen a gis fii. Il faut qu'on arrête ci li nga xamante ni moom mooy lii ñuy def ci réew mi. Nit ki boo buggee jàmm fu dëgg nekkul jàmm mënu faa am. Dañuy waxante dëgg ki juum nañ ko joxoon baaraam ne yow yaa juum ndax yaa def lii te waroo ko def. Waaye fekk ñu ngi wax di xool posu jàmbur, fekk ñu ngi wax di xool intérêt bi liñ ci mën a am. Dëgg du jib te jàmm du ne ci réew mi. Kon nañu góorgóorlu bu baax wax ak njiitu réew mi xamal ko ni fi mu toll ni lii xew moom rek moo ko mënoon arrêté, moo ko mën a arrêté ni mu gën a gaawee. Waaye mënuñu nangu ñu jël un parti politique di ko sotti lépp loo xamante ni xeetu injustice la ne kenn du wax alors que ñoom ils ont le droit à la résistance. C'est pas compliqué. Comprendre li xew c'est pas compliqué. Pastef mënul def dara leneen lu dul résister parce que nag injustice bi ñu ko teg ëpp na. Regardez le président Ousmane Sonko koo xamante ne mënatul a circuler librement dans ce pays te nekk doomu réew mi juddoo fi yaroo fi am fi ndey ak baay am fi ay bokk am fi ay am di jàmb am fi ay soppe dara terewu ko muy circuler di dem ak dikk. Ngeen bëgg nag saa yu xëyee rek ngeen barricade koñam ku bëgg a dugg ngeen laaj koy këyit. Vous pensez que ça c'est sérieux? Vous pensez que ça c'est normal? Dans un pays de droit, dans un pays qui se dit démocratique, nañu bàyyi caaxaan. Ousmane Sonko nañ ko bàyyi mu circuler librement. Il a le droit d'aller voir ses collègues maires. Il a le droit de tenir des meetings pourvu que tout simplement que mu déclarer ko parce que bu ñu fàttali nous sommes dans un système déclaratif. Dañoo wax ne bu fekkee ne da ngaa war a am ndaje li la war mooy tout simplement yëgal autorité bi moom dina fexe ba encadrer li nga xamante ne moom mooy manifestation bi.
dem leen fi nga xamante ne moom mooy Mbàkke fi yëf yi waroon amee terrain boobu nga xamante ni fa la yëf yi waroon amee mënoon nañ faa toog une semaine de meeting te duñu tere nit ñi di dem ak a dikk du am benn entrave ci liberté d'aller et de venir des citoyens de Mbàkke donc gisuñu dara loo xamante ni waroon naa tax ce préfet là di tere li nga xamante ne moom mooy la manifestation donc ñu gis ne de façon très claire que l'administration sénégalaise ñu ngi koy bugg a yàq ci ay anam yoo xamante ni dëgg-dëgg tegawul ci yoon donc loolu la ñu bëggoon wax ci sunu live tey bi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen jox dig daje incha allahu rabbi ëllëg ak jàmm ci beneen live fi ci 24 minutes